asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare di jiital ci nuyu bi ziar bi sunu kilifa gi Serigne Abdou Samad Mbacké di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naal na ko te fas yéene liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim mu ànd ko noonu ba matal ko te dajee cee ngërëmam ci barke Serigne Touba ñu ngi dugal nag benn vidéo boo xam ne dafa am solo lool ndax néegu yàlla bu ñu ubbi la. néegub yàlla bu ñu ubbi la boo xam ne mel na ni Serigne Khadim Bousso docteur am na ci ab taxawaay bu am solo su ko defee kon Serigne Khadim bu déggee sunu kàddu rek mën naa dugg leeralal ñu ba xam dëggi-dëggi barab bi néegub yàlla mel na ni it ànd na ak daara mu indil ñu ci ay leeral yoo xamante ne ni danañ ko ci mën a jëriñoo incha allahu taala kon docteur Khadim Bousso ñu ngi lay teewlu ci As-Samadiyya TV di déglu sa kàddu rek di taataan ba xam lan nga ñuy indil ci néegub yàlla bii nga xam ne nii ñu ngi la ci tudd mu ànd ak daara incha allahu taala kon bokki As-Samadiyya yëpp ngeen bàyyi ko xel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala fàkke sëñ bi dara ñu ngi lay nuyu baax di siyaar di jiital ci siyaar bi suñu xarit suñu sëriñ suñu baay sëriñ Abdou Samad leen nuyu yéen ñëpp nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yëpp tamit nag groupe bi am na kilifa yu mag yu fi nekk ñu leen di siyaare ñoom ñëpp rek léegi nga daje kilifa gu mag a mag mu ñu la maa ngi ci groupe bi ndeke doo xam ne sax ñu ngi fiy déglu boobu ba léegi sax daanaka mooy xamee ni suñu sama déglu ak yeneen kilifa yi rek mooy am kersay wax Cheikh Mouhamadou Cheikh Sahidul Kamal yi damay déglu sànq ndeysaan benn sëriñam di ko laaj naan ko moom mu laaj benn sëriñam ni ko ndax chara nga mu watta u Malik mu ngi ko waaye depuis ñeent fukki at maa ngi koy chara depuis ñeent fukki at ba léegi maa ngi chara mu watta u Malik àggagut bi mu paree sëriñ bi ni ko ndax yow yaa ngi chara mu watta mu ngi ko astaxyi an aqula anni ashrahul muwatta wa anta mawjud dama am kersay wax ni maa ngi chara mu watta te fekk yow yaa ngi fi waaye ñun ñi tamit dañu am kersay di wax ci kàddu yu kawe ak kàddu yu xam-xam te suñu sëriñ su baax su nekk fi ak suñu kilifa yu tedd yooyu yàlla sàmm te aar leen te defal leen tawfeex waaw foofa de moom la ñuy wax Banu Balla maam kër kàbbu lañ koy wax waaye ab quartier ci kër kàbbu rek ci yoonu njur wi Banu Balla gi nag li ko indi mooy foofa Alaaji Petit Joxaane men mi ñëpp xam moom moo ñëwoon suñu Mbàkke Buso amoon ab course bu mu doon def ni suñu Mbàkke dama bëgg nga ñaanal ma sama fas yu bu rawee ma fasante yow kóllëre suñu Mbàkke ñaanal ko ci fas wa di raw jamono bu nekk saa yi demee course rek raw mu mujj ñëw jébbalu suñu Mbàkke Buso suñu jébbaloo ci moom nag mu jox ko kër googu mu jox ko suuf soosu maanaam suufu beelal na yi lañ ko daan wax suñ Mbàkke sanc ko waaye mu rafaatale ko suñ njaayee bi suñ jur sama waajur góor suñ gëde suñ njaayee it bi mu fi bàyyi ko moom it bi defoon na fa daara def fa tool daa fa nawet def fa teen yëpp suñu bilaat fekk na ko fa kilifa yu bari fekk nañ ko fa yàlla defit bi nga xamante ni suñ njaayee bàyyi ko na fi sama bàyyi suñ gëde di ab xalifaam mooy mu nekk fa di ko dundal yàlla defit man bi ma demee Amérique li ma neseeroon maal mooy bala maa tabax sama kër damay am daaree alxuraan ba pare loolu laa neseeroon ba ma koy def sax wax dëgg yàlla mënuma ko moo tax nag bi ma demee ba suñu borom commencé ubbil ma buntu foofa la ma njëkk a def mooy la ma fa njëkk a amee dama caa dindi addee jox sama waajur jigéen la ci des ma jël ko commencé ko foofu ci daara jooje def fa daaree alxuraan daara ji daanaka fi ne nii mën na juróom-ñeenti at keroog bañ koy ubbi it suñu bisaman mi yebal na fa délégation bu am solo ak njabootam ñëwoon nañ fa teew fa ñoo ko ubbi woon ak suñu géde ak mboolem mbokk yëpp suñu siidi mu laay mi fi bàyyi ko ne sax nga xam ne moo nekkoon suñu sëriñ ci xam-xam ñu ubbi ko yaakaar naa mi ngi nekkoon loolu 2014 lañ ko ubbi woon di fa jàng alxuraan samay doom fa lañ mokkale alxuraan Abdou Samad ma tudd sëñ bi fa la mokkale alxuraan ak yeneen xale yi seeni rakk fa di jàng tamit at mu jot ñu am ñu mokkal waaye nag duñ ko def ab tari boo xam dañ koy génne dañoo neseer daal lépp lu ñu fay def rek mu doon ngir yàlla borom bi subhanahu wa taala booba yi defoon naa fa jàkka ju ndaw ñu fa defoon ginnaaw bi nag biñ demee ba gis ni dëkk ba ma nga gën a yaatu te foofu jumaa sori na fa te lañ neseer def fa jumaa man ak samay rakk ñu jàppale ma ci bu baax a baax samay mag ñu tawax fa jumaa ji tey doon ko ubbi tey ubbi gi nag
li tax yëgle wuñ ko lool rek la ñoo gis ni ajjuma moom yëgle na boppam yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salaati min yawmi jumaati fasaw ila zikrillahi wa zarul bay' dalikum xayrun lakum waaw bisu ajjuma moom yàllaa ko yëgleel boppam moo tax ñu gisoon daanaka nag jërut di yëgle moo taxoon ñu doon ko ubbi tey ubbi fa jumaa ji mag ju am solo joo xam te ne nii dañ fay fas yéene di jàngale xam-xam tamit ak téere Sëriñ Tuubaa yi sëriñ daara baa ngi fa tamit di jàngale alxuraan di jàngal dong yi ay góor ak yu jigéen internat moo fa nekk fay gi it amul benn lim bi ñuy wax ne dañ koy fay ko ñu waajur daal kenn ku nekk loo am rek joxeel ñu dimbali ko ci waaye ñooy fay jàngalekat bi di fay soxna sa fa nekk di fay di dundal donga yi waaye loolu lépp yéen nag ab yan la waaye diisul ci ñun ndax suñu borom saa yu weer bi dee am jox ñu ñu ko defee loolu daal la kon sëñ bi dafa xeerte baax rek te bëgg lu baax di fës moo tax jërëjëf suñu Dramé jërëjëf Sëñ Xaadim docteur ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare bu baax tey rafetlu leeral yi nga xam ne ni indi nga ko defe naa tënkoon naa sax ay laaj yoo xam ne ni bëggoon naa ko indi waaye daa mel ni da nga indiwaale li ma bëggoon a laaj lépp te mooy fu daara ji nekk leeral nga ko ci biir kàddu yi sabab bi tax itam nga def ko wax nga ko te mooy sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne nii tey mooy seen maam kenn laajtu ko ci lislaam rawatina ci yoonu murit suuf soose itam yàggoon na fa nekk di fa dundal lislaam di fa jaamu yàlla di bay di dundee waaye tey mu jaar ci say loxoy maam ak say wéyjur ba tey jii nga man faa dem samp fa lu mel nii ci ndimbalul yàlla ak jàppaleeg say rakk ak say mag ak say bokk ba lépp sotti muy daaree alxuraan ji ak néegub yàlla bi nga xam ne nii jiitu woon na sax nekk jàkka waaye tey lañ ko ubbi def ko jumaa yooyu yëpp lu am solo la te leeralal ko ci biir leeral nga itam ne daara ja xëy na internat la baatub internat nag li muy tekk rek mooy gone yuy jàngee ci biir daara ji te duñ génn yalwaan yi duñ dem fenn dañ leen di téye ci biir duñ nekk itam diñ nekk di jàng di wàcc di dem di ñu bëgg ñëw waaye dañ leen di téye ci biir daara ji saytu leen seen lépp mel na itam daara ji looloo ko ci doxin boobu lay dox leneen la ci topp itam leeralaale nga ko mooy payoor gi niñ xamee woon internat dañ naan weer wu dee xale bi na fay 2 junni 3 junni 4 junni juróomi junni ba fukki junni sax am na ñu koy fayeeku xale bi na fukki junni am na internat yu koy fayeeku waaye nag yow ni nga waxee mooy kon tëralu leen benn lim na weer wu dee lim sàngam la way jur yoxi mooy kenn ku nekk daal bu weer wu dee loo am rek nga indi ko nga booleeg yow li nga am saytu ci jàngalekat yi ak dundum gone yeeg kunaaw daara jeeg ndox meeg lépp rek lu aju ci gone yi ba tax njàng mi ñëw kon sëñ Xaadim macha allah li nga leeral am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. docteur Khadim Bousso dolleeti nga ndamal samam ci diine lum ñag ba woon fi lépp yaa ko miine dolleeti nga ndamal samam ci diine lum ñag ba woon fi lépp yaa ko miine ngir aljumay tey ji yamook 27 janvier docteur Bousso jar naa sant bu dee rajab juróomi fan la tombeel ubbi juma te woo ca xumbeel Tuubaa fayoon wajëm njurul ak dundam yeesaat na peq leer nu yoo jeñ lëndëm daara fa jiitu woon jigéen ñaa góor ña ku ne di jàng lii de biir na gaaña mu far fa def juma la wër gox yooyee ñu fay jullee si yaa dundal seen ruuyee jëf-jëf yu rëy lii bëgg ko xumtoo sañ nga ko waaye séet bu bees du wéetoo jàmbaar nga dis gor di ko fonk diine ngir taxawaay ba yàkk sell yéene yal na nga gudd fan te wér islaama safoo sa jëf yii ba bisub xiyaama yal na nga gudd fan te wér islaama safoo sa jëf yii ba bisub xiyaama